salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk suñu xikma bi nag tey day wax ne salaafatun ida takallamu amaamaka fala tuqif xadithahum alwalidaan wa tifl wal mahmuum li anna qalbahum huwa naatiq nee na ñett ñi suñ ñëwee di wax ak yow bul dagg seen waxtaan da nga leen déglu da nga leen jox yitte bañ wax liñ bëgg a wax ba mu jeex ki ci njëkk mooy ñaari waajur bu ñuy wax ak yow bu leen dagg bàyyi leen ñu wax ba yeggal ci topp mooy ab xale bu ndaw bi wax ak yow déglu ko bul ko dagg ki ci topp mooy nit ku jaaxle ko am problème jaaxle gi gépp nag lim ci xalaat mooy ñëw ci yow war la ko jàmbat bu boobaa moom it bul ko dagg lu tax mu ne la ñett ñi bu ñuy wax ak yow bu leen dagg nee na ndaxte ñoom seen xol mooy wax jamono yi ñuy wax ak yow bul jàpp rek te gémmiñu kese ni wala làmmiñ kese mooy wax ndax la gi wax mooy doon koo xam ne bu ko neexee li muy wax mu jàpp ko mbaa mu bañ koo jàpp mu wéyal ko wala mu bañ koo wéyal du dara ci moom waaye ki nga xam bi muy wax ak yow xol lay waxee ak yow kooku danga ko war a déglu te xam ne li muy wax lu am solo lay doon te lu ko ñor lay doon ñaari waajur bu ñuy wax ak seen doom waxinu kuy wax ak koo bëgg la ñuy waxee ak moom waxinu kuy wax ak ku yéene réussite la ñuy waxee ak moom waxinu kuy wax ak koo xam ne boo sañoon ndame àddina yépp bu dajaloo moo ci njëkk am bu dee nag wax ji neex na ak bu dee naqari na seen jubluwaay lool la bu dee xale bu ndaw yow mi xool ci biir nit ñi ba nangoo ñëw jàkkaar di wax ak yow xamal ne xolam lay waxee ak yow amul lu muy desal xamul tricher waaye bu dee boroom soxla bi jaaxle àdduna bi ni mu rëyee ak nit ñi niñ bare moom mu jubal si ba ci yow muy wax ak yow kooku tamit xamal ne li muy wax lu jóge ci xolam la mënta tricher ci sa kanam seetal ci lam fa ba ñëpp wut si la ba tax nga déglu ko ci lim lay wax kon daal xikma bi tamit amatina solo daf ñuy wax ne rek nañu am ñooñ dañ leen di bàyyi xel te dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo ñàkk yitte rek d'une manière générale képp kuy mën di wax ak ñoom ak koo mën a doon duñ la jox yitte waaye ngal la ñett ñi moom bu ñu wax ak yow na nga leen jox yitte ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamualeykum wa rahmatullah